mu wax lu mu xamut waaye ku xamut dara itam te ak bu bëggee ak ñàkk xamam bañ a feeñ nay noppi rek mag nee na woon fii ci dëkk bi kuy sol lu set niwut lu yees de ndax lu yees yombutoon booba kuy sol lu set wicc te dëkke noppi kenn gënu ko neex àdduna ndax ak ñàkk xamam du feeñ ak ñàkk alalam ji nit ñi xëccoo du feeñ. bu fekkee am na ko maa ngi lay wax nga abonné ci léeg-léeg nag nit ki bëgg a dabu ji noppi te du am njariñ misaal nañ ko fi bés ku ñëw ci am pénc fekk mag ña toog fa mu ne cap bëgg am lu mu def ñu ne ko tee nga dem ba nee xam nga mag ñi moom ba wax amee njariñ lay wax ndax fu nit ñi toog kenn mënu ko faa def moom nag noppiwut dem def lañ ko sant waaye dafa jël wax te wër te wax mu ne yéen a moom fii ñu ne déet mu ñëpp kay xanaa daa dem fee daa gën rek ba muy laata sottal lam doon def mu am lu ñu dégg ci moom mu siggi xool leen ñu ne ko jàkk mu ne leen jàkk mu ne ana fu ngeen waxoon wax amatul njariñ loolu amatul njariñ weesu na kon boobu noppi saa bu ab xuloo tàkkee ba nom ka noppi kenn du ko dandoore bu ñu yóbbu kenn du ko yóbbu waaye jamono bi nit ki ne tekk noppi di xalaat yàlla it jamono boobu ma nga jaamu yàlla doonte jëfut waxut waaye bu dee diggante way dencante day mel ne saa su ne kay noppi mooy saral wax ja bu dee ay waajuram it dañoo naqari deret ni ko gaa yi di waxee te moom moo leen gënoon naqari deret fuuf ba mu doonee gone dem ba naan ñii dañoo naqari deret kay mutu dëkk ak ñoom bu ko njaboot gi di wax ka ne pat boobu moom ma nga ci ndigalul ay waajuram moom waaye mboolem lu nit ñi séq jaay ak jënd laag yeneen yi nga xam dañ ko séq ci kaw suuf yépp ka ca féetiwoo léeg-léeg bu wax ji naree bari mu ne pat kenn du ko yóbbu waaye suñu boroom wax na misaal bu ni mel waaye ji du dabaatal waaye dama bëgg a joxañ foo xam ne fa la suñu boroom joxañ ba bokk Yuusuf alayhi salaatu wassalaam di wër yóbbaale ko bala ca xew-xew ca surtout Yuusuf ba Yuusuf xàmmee ca ay bokkam gannaaw bu mu nekkee azizu Masr ba la ca xew-xew ca bañ naan ñii ñoo ko sàcc ñii ñoo sàcc nangam te ku sàcc nangam ak nangam Yuusuf moo gën a xam lañ naan dañ ko sàcc ñu ko dañoo bëggoon ñu dellusiwaat waaye fa asarraha yuusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum néew leen wow na néew leen tooy na xam na ne daal yàlla moom noppi na ci lépp te lu mat a def dana ko def moo tax ku wax dañ lay tontu ndaw ko nar a sonn nit ñi wax nañ lu yàgg te moom xamul luy wax nit ñi dana fi jóge lu yàgg nit ñi di wax te du mën a tontu moo tax Yuusuf alayhi salaam seet na ak bokk seet ba xam ku ne lu mu cay wax bala mu ca bëgg a xam mu xam ko waaye moom dana cell ba yàlla lijjanti lépp ci coobareem subhanahu wa taala noppi nag ci loo xam ne dañ naan nit da caa war a wax tekkiwut ne diw daa lot wala daa ñemewut a wax wala daa xamul lu muy wax waaye noppi ci yenn yi la may tekki mooy li gone yi wax grandeur mooy ku am maanaa koo xam ne du jóg rek fakkatal ko waaye day tegtale it ne moom mii su tontoo mu ëpp wala su waxee mu ëpp mu xam boppam dañuy wax naan gëm sa bopp waaye kenn du gëm boppam nit daa war a xam boppam bu xamee boppam dana xam ne jaamu yàlla la te jaami yàlla yi ay moroomi jaami yàlla am lañ waaye it kuy dëkkee noppi ci lu amul njëriñ mi ngi jàpp bu dëgër ci jikko yi ñi gëm yàlla dëgg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd leen nee na ab jullit dëgg du koo xam ne kii fu mu toll ma ngay bocci bëgg a jamante mbileem lacc rek mu sumi boobam sànni mbalam lacc muy waxante ay kàddu yu kenn mënta dégg mbileem lacc mu ngi def lu kenn mënta nettali waaye jullit dëgg mooy koo xam ne bala moo wax
dana ko wëndeel ci gémmiñ gi wëndeel ko ba far noppi sax nga ne kooku mooy jullit dëgg ndax xam na ne li aw làmmiñ di yàq gànnaay mënu ko yàq léeg-léeg nga dégg kuñ naan ñii dañ leen di tooñ wax na dëgg kañ lañ ko tàmbalee wax cay maama kay maamaat bu finiti mën naa am ci génn gémmiñ la jëkk génne muy dox ba léegi si kon bokk noppi lu ko mat la léeg-léeg te it du wax jëpp lañu war a tontu itam di doonut itam saa su situation ne jàmm suñ kanam rek situation mooy lu jamono indi rek nit ña wax ca ba ne tareet yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ana nu si def ba mucc mu téye ca catul sama làmmiñ bii ne téye leen kii rek bu mu génn fii am na ko ci jàngale koo xam ne lam ca jàngale leeral na lool li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a wax lépp nee na ba ko yàlla bindee da ko dugal ci biir gémmiñ gi tëj ko nga xam ne bu ngaw doo ko gis kon ruxe na waaye daf koo defal ci suuf lu mel ni ak càlla la goo xam ne bu jógee moo koy téye delloo ko ci suuf ku am làmmiñ rek gis nga ko mën nga koo xam delloo ko sàkkatal ak gëñ doyut mu tegaat ci am tuñ léeg-léeg mu defal ñenn ñi ay moustache yoo xam ne day ñëw ba bëgg a muur gémmiñ gi ñenn ñi mu defal leen sikkim boo xam day dem ba bëgg a muur gémmiñ gi boole ci waaye du tey léeg-léeg mu rëcc rek ni tell rek adduna tukki waaye noppi it mën naa tax nit ki bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaanal te ñaanu ko yonent bi mu mën a doon moo bal bu tàkk ñooyam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon rahimallahu abdan takallama fa ghanim aw sakata fa salim yàlla na yàlla yërëm jaam boo xam ne bii wax daa jot wax ju am njariñ mu wax ca yam ca laaj nañ ko mu tontu yam ca gis na diggante bu nar yàqu mu wax ca yam ca wala boog mu fekke loo xam ne yoonam nekku ca kenn boolewu ko ca mu ne ca pat kon boog buntu bi nga xam ne mooy mucc te ñëpp moom lañ bëgg bokk na ci caabi yi say dugg nit ki dugal ko wala bëtti ko mu ubbi ko mu dugg ca mooy noppi te jàngale na moom sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki moo ko mer la yàlla bindaale mer ak bëgg ree ak jooy waaye saa bu meree ba war a génne aw làmmiñ na ko sàkkat téye ko ca càllale googee wërale ko gëñ ya wërale ko tuñ ma ne pat dara ca loxoom Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu moom wax nañ ne daana faral di lok lu mel ne aw doj woo xam ne bi day mel ne màngo bu ndaw bañ ko laajee lu mu daf ko génne aw doj la lu tax mu ne daa bañ di wax te wax jutut daa bañ di wax lu amul njariñ daa bañ di wax di tontonte wala muy leble kon boog yal na yàlla saxal ba faw ci lu ñu war a noppi ñu noppi ca yal na yàlla dafa dégg topp te musalu seytaan nekk pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin